nekk taxawaay ñeel nit ñi nekk rawuwaay yàlla oo ci ay jaamam muy tukkee ci yoon wu nekk. aj màkka lu yàgg la ndax depuis ci jamono yonent yàlla ibrahim ndax yàlla ci boppam moo wax na wa iz yarfa'u ibrahima qawaa'ida min al bayti wa ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. yàlla moo jégaloon ibrahim mu tabax kaaba gi bi mu ko tabaxee moom ak doomam ismail yàlla na ko wa azin fi nnaasi bil hajj yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafia lahum. mu ne ko ooteel soo ootee yàlla ci boppam moom mooy uyu ci jaam yi dégg nga danañ jógee ci yoon yu nekk min kulli fajjin amiq danañ ñëwee ay daaba ñii danañ ñëwee tànk ñii danañ ñëwee avion ñii danañ ñëwee lu nekk ñëw yàlla moo joxoon yonent yàlla ibrahima ndigal booba bi mu taxawee oote képp ku yonent yàlla ku uyu woon oote boobu rek doo dee mukk ca taxaw a màkk. yàlla nañ bokk ci ñi ko uyu ay yàlla dimbale ñu fay dem ay yoon ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. aj googu nag bi ko yonent yàlla ibrahima ootee sanc màkka wax na rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin xayra zi zar'in inda baytikal muharram rabbana li yuqimu salata fajal afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min asamarati laallahum yashkurun. mu ne yàlla dëkkal naa suma njaboot ci xur woo xam ne amul dara amul mbay amul garab amul ndox bi waadin xayra zi zar'in inda baytikal muharram ci sa néeg bii nga xam ne xaraa yow yàlla ormaal nga ko rabbana faj'al afidatan min annaas yàlla nga def mbooloo moo xam ne dañuy bëbb rek jëm ci ñun warzuqhum min asamaraat lépp luy fruit luy wërsëg rek yow yàlla neen wërsëga. boo demee màkka fruit yi gën a baax fa la nekk lépp lu nit ñi bay yow balaa nga ko ñam fekk na yow seen desit ngay lekk dégg nga lépp ñëw foofu. màkka googu nag su ma la ko bëgg a tënkal dafa am loo xam ne arkaan la ay rukunu ay ponk yoo xam ne ni bu ko nit ki bàyyee du am aj mukk. maanaam duñ ko jàng ci deret duñ ko moo xam xar ngay rey wala bëy ndax dafa am yoo xam ne ay rukunu la am yoo xam ne waajibaat la. rukunu yi képp koo xam ne raw na la déwénati rek nga koy mën a def comme ni la ko borom muus leerale mu ne alxajj fardun maratan fil umri arkaanuhu in turikat lam tujbari al ihram wa sa'yu wuqufa arafa laylatul adha wa tawaafu radifa. mu ne bi ci njëkk ci ponk yi mooy ihram mooy nga xarmal mooy nga summeeku ci lépp loo xam ne lu ñaw la ci lépp lu ñaw rek moo xam mbaxana la wala montre wala lépp loo xam ne lu ñaw rek nga summeeku ci loolu ihram jël ñaari malaan bii nga oddoo ko bii nga teg ko sa kaw gannaaw boo sangoo ba pare loolu mooy xarmal. kon nit ki bu armalul mënul aj màkk. bu dee ci jigéen may nañ ko mu sol luñ ñaw robb wala dara na weex bu dee góor may nañ ko mu sol luñ ñaw dara mooy mu summeeku sol yére yu weex yi armal fas yéene aj màkk. loolu bu ko nit ki bàyyee du am aj dégg nga. wa sa'y bi ci topp mooy nga dox diggante safa ak marwa ku ko dawul amoo aj. mënoo rey xar ba mu remplacer ko mënoo rey nag ba mu remplacer ko mënoo rey gëléem ba mu remplacer ko. safa ak marwa boobu li ko waral ñëpp xam nañ ko yonent yàlla ibrahim bi mu bàyyee ajarafu ak ismaïl ndoxam jeex léppam jeex mu waagante su demee fu mu dem ba fee yaakaar na ndoxam fa bu demee xelam du dal mu dellusiwaat ci ismaïl di waagante. boo xoolee safa ak marwa ñu ngi ko calculé ëpp na 3 kilomètres ak lu teg boo defee juróom-ñaari aswaadi lu gudd la. boo xoolee niñ ko tabaxee léegi doo xam distance bi maanaam guddaay bi doo ko mën a comprendre
waaye boo ko wëree wër ko rek da nga def ñetti kilomètres ñetti tuur juróom-ñaari tuur dana man ñetti kilomètres ak genn wàll ndax jabalu Safa ngay commencé dégg nga dem Marwa aller retour dégg nga loolu daw yooyu am na foo xam ne boo fa da ngay dox waaye am na foo xam ne boo fa tolloo da nga gis signal yu vert yi lampe yu vert yi foofu ngay commencé di ñukki-ñukki dégg nga loolu soo ko baxee mënoo ko boo doon rey téeméeri gëlëm tamit taxut nga am aj wuquufa arafa taxaw arafa mooy taxaw arafa ñëpp xam nañ ko dégg nga taxaw arafa mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alxajju arafa aj dëgg mooy arafa mooy kañ laylatul adha wa tawaafu radifa mooy guddi gi nga xamee ne mooy guddi tabaski buñ ne suba ñu tabaski mooy bés bi ñuy taxaw arafaat arafaat nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alxajju arafa aj dëgg mooy arafa ndax ci la taxawoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la taxawoon ca xajjatul wadaaye def discours am foofu ca jabalu rahmati moo tax mu ne aj arafa dégg nga tawaaful ifaada moom itam mooy bésu tabaski bi nga ñëw wër kaaba gi juróom-ñaari yoon dégg nga tawaaf boobu tamit ku ko bàyyi mënoo ko remplacer ci xar wala rey gëlëm boo doon rey téeméeri gëlëm tamit tawaaf boobu mënul baax maanaam aj gi mënut baax loolu mooy ñeenti ponk yi nga xam ne ku ko bàyyi sa aj yàqu na. am na loo xam ne waajibaat la maanaam lu war la waajibaat yi boo ci bàyyi rek mën nga ko remplacer ci deret tuur deret mooy xayrul arkaani bi dammin qad jubirat minha tawaafu man qadam wa wasluhu bi sa'yi machun fihima wa rakaat tawaafi dégg nga in tahma nuzulu musdalifa fi rujuina mabitu leylati salaasa bi manan ihram miqaat fa zul xulayfa li tayba li sham misra joxfa qarnin li najji zaata irqin lil iraqi yalam lam al yaman atiha wifaaq te jarat min al maxiiti talbiya wal xalq maharamil jimaari tawfiya nga gis ne waajibaat yi bëri na bokk na ci bàyyi yi nga dagg sa karaw dara wala nga juum sol mbaxana wala changer miixa xaramal yooyu yëpp dafay jur nga tuur deret miixa yi nag ñi nga xam ne ñu bëri parce que boo jógee Sénégal masalan ñu bëri dañuy njëkkee dem Médina ziyaara yonent bi buñ jógee ko Médina ñu ngi wàcc biiru Ali foofu la ñuy armalee maanaam suñu hôtel yi say hôtel ci la ñuy sangoo dégg nga jël malaan armal takk ba teg sa kaw jël oto ñëw ba biiru Ali nga jàpp julli ñaar rakka foofu ngay armalee jëm Makka yooyu yëpp ci yi ma la tuddal yëpp boo ci def aj gi du yàqu waaye dina jur nga tuur deret kon ci gàttal loolu mooy aj ak ay ponkam aj nag dafa bëri ay façon ndax am na ifraat am na tamattu am na qiran ifraat moom mën nañu wax ne bokk na ci gën a xaw a métti tuuti ci aj ifraat mooy nga fas yéena boo taxawee ca biiru Ali fas di xarmal na yow yàlla maa ngi fas yéena di aj na yéene naa aj sa néeg bi xajjan aj sa néeg bi rek su boobaa ifraat mooy nga bennal aj gi ca doo ko booleeg omra maanaam da ngay aj ba pare soo ko omra tamattu da ngay boole omra ak aj dégg nga xiraan mooy nga lëkkale leen ifraat ñu bëri dañ koy def ci suñ sëriñ yu mag yi moom boo éenee aj gi ba pare boo ñëwee ba def tawaaful xudum ci kaaba gi foofu bu dee tamattu ngay def boo ñëwee ba def tawaaful kii xudum wër kaaba gi dem dox safa ak marwa
kooku def nga sa omra ba pare. bu dee tër maton ngay def da ngay summeeku da ngay summi sa armal solaat sa yére yi yaa ngi dégg. bu dee ki nga xam ne nag ifraat lay def su dewee tawaaful qudum def omra maanaam dem wër kii daw safa ak marwa day continuer ak làmbaayam armal bi da koy nekk ak moom lu xaw a compliqué la. ki nga xam ne mu ngi def ifraat du dundi malaan gi maanaam armal gi du ko dindi mukk ci ko mën na am ci moom ay 10 jours dégg nga du ko dindi du dagg ay weyam parce que armal na lépp lu ko aj sant rek da ciy nekk ak lu métti métti dégg nga da ngay gis armal yi bu fekkee benn armal nga am dana dem ba ñuul kukk li gën mooy nga am sa ñaari armal bu bi tilimee nga fóot bi après solaat bi waaw ifraat boobu soo demee ba nga xam ne nag ayaamu tarwiya jot na muy juróom bés yow mu saamin wa taase wala ashir ñëpp dañuy bëbb nag génn màkka buñ bëbbee ñu nga jëm minan dañ fay fanaan yow mu taamin dégg nga guddik juróom-ñett boobu ak juróom-ñeent ak fukkeel buñ fanaanee minan dégg nga ba yendu muy guddik tabaski ci la ñuy déparé minan jëm arafaat képp koo xam ne demoo arafa amoo aj yonent bi neen alxajju arafa ndax diine lislaam lépp lu fa xew ah lépp lu nar a am keroog la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dégg nga léegi parce que boo xoolee lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di taxaw keroog ci xajjatul wadaaye arab yi dañoo soppi woon bis yi at yi ba at matatu sax fukki at ak ñaar ñu ko changé woon nu mu leen neexee at matatu doon fukki at ak fukki weer ak ñaar waaye keroog sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu taxawee xajjatul wadaaye mu ne inna iddata shuhuri inda llahi isna asara shahran fi kitaabillah yawma xalqa samawati wal ard minha arbatu hurum zalika dinul qayyim fala taslimu fihi anfusakum ne at fukki weer ak ñaar la mu ne inna zamana qad istadarat ka hayatihi yawma xalqa llahu samawati wal ard asana isna asara shahr keroog ci xajjatul wadaaye lépp dafa dellusiwaat na ko yàlla bindee woon lu jiitu loolu at yi dem na ba galagoose ba at matatu fukki weer ak ñaar waaye keroog la lépp delluwaat nekkaat na meloon at nekk fukki weer ak ñaar lépp nekkaat mu ne inna zamana jamono ji wër na ba delluwaat na ko yàlla bindee woon mu ne at fukki weer ak ñaar la keroog ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne suma xeet ñu ngi mel ni tey garab goo xam ne dafa am xob am meññant ca amul dëkk danañ dem ci biir jamono joo xam ne suma xeet danañ mel ni garab goo xam ne dafa am xob ca amul meññant am na ker waaye amul meññant dinañ dem jamono joo xam ne suma xeet danañ mel ni garab goo xam ne du am xob du am meññant ca day am dëkk mu ne suma xeet dinañ toll ci jamono joo xam ne day mel ni ci gàtt boo xam ne gàtt bu nekk ci diggante till ak bukki ak gaynde mu ne woy gàtt ba xam nga ne bëy woo wala xar moom du mucc de xar moo xam ne till a ngi nii sa wet bukkee ngi sa wet gaynde ngi sa wet yaa ngi ci digg bi doo doye de woy gàtt ba mooy mujj ak jamono buur yi ni ñuy ngeroo ak yërmande yi ñuy yàq ni ñàkk yërmande ci baadoolo yi di jël seet di rong li gaa yi wax rongañi baadoola mooy siim cere yi buur loolu yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ko te wax na ko keroog ca jabalu rahmati day sànn xeer la boo xam ne montagne bu gudd la boo xoolee sax da nga jaaxle yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la def ba yéeg foofu ndax toll na ni suñu étage yi ci yonent ca kaw jabalu rahma ci la yonent bi taxaw xëy def discours am boobu keroog ci la wax ne al yawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diinan allah hal balaxtu ndax jotal naa ñu ne ko wallahi jotal nga mu ne allahuma ashhad mu ne hal balaxtu ndax jotal naa ñu ne ndax jotal nga kay mu ne allahuma ashhad yow yàlla seedeel kon keroog lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ci la ko wax moo tax arafa am solo lool ci aj ki nga xam ne ne mu ngi def ifraat su tawaafee bu defee arafa ba pare bu ñëwee day dem sànni ji jamratul kubra bu sànnee jamra dégg nga day continuer noonu jaar ci tunnel bi wala mu dugg oto ci jam bés boobu dugg oto lu jafe la ndax day xat kon boo sànnee jamra rek ñu bëri dañuy jaar ci tunnel bi juróom-ñetti kilomètre la ak mag nga jaar foofu boo demee def sa tawaaful ifaada jour boobu tawaaf lu dana xaw a compliqué tuuti waaye léegi màkk ni ñu ko defee mën nga wër ci suuf mën nga wër ci digg bi mën nga wër ci kaw ndax def nañ ko ay pont yoo xam ne léegi wax dëgg yàlla yomb na léegi boo defee sa tawaaful ifaada ba pare nga ñëw nag boo ñëwee ci ngay dindi kii bi làmbaay bi sangu dem watu ci nga koy soog a dindi ki nga xam ne defoon na ifraat foofu lay soog a sañ a dindi armal watu ki nga xam ne defoon na tamattu nag moom bu ñëwee rek ba def tawaaful xudum day def umraam yaa ngi dégg bu defee umraam ba pare dafay dindi armalam ba bésu juróom-ñetteel ak juróom-ñeenteel ci tabaski ñuy demaat minan foofu lay armalaatee yaa ngi dégg bu armalaatee dem defaat li muy def ñëwaat moom su paree dootu def omra ndax omra na ba pare waaye ki nga xam ne moom defoon na ifraat su boobaa day delluwaat minan am fa ñaareelu fan muy ñetti fan bu delsee nag ci lay waaj dem Tan'im muy masjidu Aïcha su demee masjidu Aïcha foofu la ñuy armalaatee nag ñëw ci kaaba gi def omraam du wër kaaba gi juróom-ñaari yoon julli maqaamu Ibrahim dem def tawaaf def sa'yu dox safa ak marwa kooku aj gi soog a jeex mu def na omraam ba pare kooku mooy ki nga xam ne defoon na ifraat ak ki defoon tamattu xiraan mooy ki leen lënkale ñoom ñaar moom itam bu paree bii rek mu ngi ci bii lu gën a bëri nag ci li nit ñi def mooy tamattu wala ifraat ki defoon tamattu am na lu ko war mooy dafay def hëdyu maanaam day rey xar képp ko def tamattu da ngay rey xar mi boo xoolee ñu ngi ko xayma ci ay 45 000 presque ay 300 rial moom la ticket yi jar nga rey ko ki nga xam ne def na tamattu waaye ala kulli xaalin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne wa laysa lil hajjil mabruri jazaan ilal janna aj gu nangu dara du fayam lu mooy aljana dégg nga ndax alquran ci boppam moo wax ne fa iza afattum min arafat faskurullaha inda mashharil haram waskuru kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin dégg nga mu ne képp koo xam ne aj na ca fawut caaxaanut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne delluwaat nga man xajja fa lam yarfus walam yafsuq raja'a min zanbihi ka yawmi waladatu ummu képp koo xam ne aj nga ca foo caaxaanoo da ngay delluwaat mel ni bés bala sa yaay juree ci ñàkk bakkaar Buxaari solo na jëlee ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu mu ne qaala al umratu ila al umra kaffaratun lima baynahuma wa laysa lil hajji al mabrur jazaan ila al janna aj maanaam omra ak omra boo ko defee li ci diggante bi yàlla da koy effacé aj guñ nangu nag dara du fayam lu mooy aljana ñu jëlewaat ci Tirmizi yi mu jëlee ci Abdullah ibni Mas'ud radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne taabi'u bayna al hajji wal umra fa innahuma yanfiyaani al faqra wa zunub kama yanfi kiiru xubus al hadidi wa zahabi wal fidda wa laysa lil hajji al mabruri wa laysat lil hajjati al mabruri sawaban ila al janna mu ne nañ toftale aj ak umra ndax ñoom ñaar dañuy far ñàkk ak bàkkaar ni nga xamee ne weñ boo ko jëlee teg ko ci upp ni muy effacer xomaag bi noonu la aj di la musalee ci ñàkk ak ay bàkkaar kon aj guñ nangu dara do fayam lu mooy ajjana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa ma min muminin yazullu yawmuhu muhriman illa ghabati shamsu bi dunubihi mu ne amul benn jullit boo xam ne dana yendu armal yendu ci yaramam lu du ne bu jant bi so rek day soo ak say bàkkaar Tabaraani solo na tamit jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne qaala rajulun ila rasulillah
fa qaala ya rasulullah inni jabbaanun wa inni daif mu ne yonent bi man kat man ku ragal laa te ku néew doole laa yonent bi ne ko maa ngi lay digal ci jihaad gi nga xam ne amul dëkk amul jafe-jafe jihaad googu méttiwut mooy aj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muslim tam génnee na ci hadis boo xam ne talxatu ibnu ubaydillah radiyallahu anhu moo ko soloo mu ne maa rabba cheytaanu yowman huwa azqaru wala adjaru wala ahqaru wala ayqazu min yowmi arafa wa ma zalika lima yara min tanazuli rahmati wa tajawuzillahi an zunubil izam mu ne seytaane gënta mer ci bés lu dul bés bi nga xamee ne muy bésu arafaat day tuuti day xat day mer dégg nga bésu arafaat ndax yàlla yërmande yàlla ni muy wàccee ci jaamam yi ak yàlla bàkkaar yi rëy yi muy effacé loolu neex seytaane kon aj mu ngi noonu ay njëriñam xajut ci ay émission dégg nga ndax ay njëriñam xajut bu ñu ko doon wax fi ba suba du jeex waaye yàlla farataal na ko ci bépp jullit boo xam ne jullit la mën nga ko dégg nga ca mën gi mooy nga am paas am loo fi bàyyi mën a fay ay bor waaye jamono ji nag ñi mën aj bëriwut ndax léeg-léeg nit ñëw aj ci conditions yu difficile mooy buy dem day lebaat leb ba fees dégg nga bàyyi fa ay bor su ñëwee dublewaat bor yooyu ci ay nganale ay puukare yu kenn xamul. waaw ok voilà jërëjëf mbokk yi ci ànd beeg rajo Afia FM Dakar 93.0 kaddu gi bàyyi ko immeuble Enda ci fii ci Grand Yoff sëñ bi ñu ngi ci aj màkk ku ne aj màkk itam fa tabarakallahu ne bokk na ci ponk yi l'islam aj màkk jox ko ñu kañ nañ ko farataal ak li nga xam ne moom la ci yàlla wax ak li nga xam ne tam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu la jaarale li nga xam ne moo di aj màkk bi ñu nekk ci réew mu ñu wax Sénégal Sénégal nag ñu nemmeeku ci mooy ganale ñoom bu bala ñoo aji sax dañuy préparer li nga xam ne mooy ganale léegi-léegi itam bor da cee fekk ca ka nga xam ne mooy alaaji wala ajaratu bay dem màkk argent de poche wala boog itam la muy yar dara du ca mag mu dem ci banque lépp fa wala boog itam mu dem ci natt ba taqale ko teggi ko am ak neneen ak neneen ak neneen nañuy doxalee bu ko defee mu ñëw bëgg itam li nga xam ne mooy xew bu rëy muy ganale ñu bëggoon a xam ganale googee nag dañ ci nemmeeku ne léegi-léegi sax day ju ay coow ak i jafe-jafe ganale ndax lislaam moo ko santaan wala aada la wala boog itam lan mooy ganale. waaw aj daal jaamu yàlla la bu yàlla màggal comme jaamu yàlla yi ci des yëpp ni ma la ko waxee mën gi moo ci njëkk boo ko mënut wàcc na la jógee màkk ñëw di puukare di ebbi lu amul ci aj màkk ebbi moom jullit bu am fayda sax du ko def ma ne jullit bu am fayda du ebbi jullit bu am fayda du leblante ay riba parce que am naa xew tey lebal nga ma 5000 soo amee xew yow Lamine Cissé dana la fay 10 000 loolu riba la mooy riban nasi'a xam nga jullit bu baax du ko def jullit bu baax du dugg ci riba yooyu moo xam góor la moo xam jigéen la aj màkk nag ebbi da caa xamut yoon aj màkk du ngénte aj màkk du céet ca céet ak ngénte may nañ ci sax tëgg ndënd ci céet waaye mayuñ ci nag def riba bi mooy ma lebal la nga fa benn nga fay ma fukk yooyu nit ñi duñ ci bàyyi xel riba man tey ji boo ma lebaloon 500 francs ne buñ demee ba fii ak waxtu nga 500 boobu nga teg ci 100 francs 100 francs yooyu riba lay doon loolu mooy riba nasi'a riba dafa bëri ay façon kon yooyu nañ ko moytu Makka su la juralut nga torox sa xol dellu ci yàlla su la juralut nga ragal yàlla defaroo fa bañ puukare ndax Makka daraay puukare amu ci parce que noo man di toll loo man di xam làmbaay gu weex gi rek léeg-léeg nga dajeek ñoo xam ne wóor na la ñii ay multi milliardaire la fañ dëkk ca mënoo ko xàmmee nga dajeek ay ñoo xam ne ñii ay sëriñ lañ ay wali yu ay xutbu zaman ca mënoo leen xàmmee ci biir mbooloo mi ndax
président bi ak buur bi ki am ki ñàkk ki weex ki ñuul ñëpp ñooy am lu ñuy sol ñëpp lu weex la ñuy sol kon aj puukare amu ci aj amul puukare mënu ci am ndax ni ko yàlla defee ak boo demee gis nit ñi ni ñuy tëddee ci suuf si di toroxlu nga xam ne ndeysaan boo jógee Arafa wàcc Musdalifa ci timis gi ak guddi gu noonu nga xool ñëpp tëdd mel ni ay niw ka ngay mel ni yowmal xiyaam ña ngay xool fa sa bët ñëpp a ngi tëdd banku pour fanaan Musdalifa boo xoolee day mel ni yowmal xiyaam parce que ñëpp a ngi banku ak yére yu weex yi xàmmewoo buur xàmmewoo baadoolo xàmmewoo dara loolu puukare am na ci ah bu doon puukare kay daf caa am ñu ne waaw waaye loolu yàlla moo lay wax kaay ngeen dund égalité kaay ngeen dund xemoo kaay ngeen dund fanaaw kaay ngeen dund yàlla waroo ci boo ci jógee da ngaa war a gën a dellu ci yàlla waaye jógee ci ba pare ñëw tiitaru fii loolu du aj lépp fii demal sa bàyyi diw demal ci buuse ba mu lebal ma nagu 500 000 ah ñun de dajale nañ waaye liñ mën a jënd de nagu 150 000 la 150 000 kenn du ma fereel nagu 150 000 demal ci Samba mu jox la nagu téeméeri junne Samba xam ne nagu téeméeri junne ñëw xeew gars yi si karkat yi kan moo ci gën a xew ci télé bi duñ seet ku man de ki nekk promotion la ñuy xool waaw ñu ne kii de télé bi dana koy wane nangam ñu ne kar oo leen moo diw ñu ne ko diw mu ne leen temps ngeen may jox oo leen may hôtesse yi oo leen ma lii oo leen ma laa mu mujj nekk budget boo xam ne dafay ëpp yow li nga aje léegi nag aj gi jeex na nga ne la gi jeex na borom nag bi ñëw na salaamaaleykum sama Samba ñëw na di laaj nagam nga ne suma yaay day nelaw wala suma bàyyi daa fat am na ñu si dem ba am problème ak yoon loolu waxuñ ko aj boo ñëwee la fa jógee la fa dëkk muy zam-zam ñu bëri itam dañuy sonn ci ay sërica boo xoolee lépp lu ñuy jaay màkk rek am na fi waaw ci sërica bi zam-zam ak tàndarma la parce que kuy aji màkka da nga ko war a dimbale ndax ku say riyaal jeex sa ree jeex yaa ngi dégloo sëriñ ku say riyaal jeex sa ree jeex dëkk boo xam ne dëkkab jàmbur la amul fëgg kër de damay ñaan reer amul loo lekk da nga koo jënd léegi koo kay dimbale ko moo gën ngay xaar ci moom waaye ci loolu itam am na commerce bu sew bu ci nekk nit ki daf lay tàggu ne maa ngi dem màkka nga ñëw jox naa koy am ñaari junne ngi nii yaa ngi xaar kaala asli yaa ngi xaar leneen tey bu ñëwee jox la sëri caab bu toll 2000 francs nag moom man de moo na 2000 laa ko 10 000 laa ko joxoon ba muy dem màkka xanaa du yàlla kii dem màkka yi da nga ko war a dimbale ci yàlla tax pour mu mën a joxe farataam waaye la nga koy jox du na da la ko war a indil la nga xam ne mooy sëri ca màkka daal mooy zam-zam te dara gënu ko ci ndax zam-zam li ma shuriba loo ci ñaan yàlla nangu ak ajwa bi nga xam ne ñu ngi koy jaay ci jabalu Uhud mooy tàndarma yonent bu sallallahu alayhi wa sallam kon nit ñi nañ xam ne tàndarma ak zam-zam mooy sëri ca màkka ca moo ci gën ak ñaan yim lay ñaanal waaye jox naa ko 10 000 maa ngi séentu kaala asli ca kaala asli mu ngi jar ëpp na ay 50 rial 60 rial ëpp na ko dégg nga benn kaale asli kese juróom-ñett 40 000 la ci CFA wala 30 000 ci CFA loolu soo ko xoolee ci rial lu bëri la léegi boo ci bëgg a jënd lu bëri ah te tey koo jox kaala ak 2000 francs mu xeebal la ko ne moom de ba mu xajee màgg xaw ma ci lu muy ab koppati wala kaala ak ñeenti téeméer moom la ma jox moom kay sëriñ bu yëpp waa këram la ko dencal kon ay ñàkk fayda mu ngi xew ci màkka ci dem màkk gi kon jullit ñi nit nag waroo dem jël sa alal jël sa temps lépp dem aji ba ñëw lu ndaw di ko yàq nañ moytu loolu. ok jërëjëf si Alioune Cheikh Bassirou Ndaw bokk yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg sa fo beeg rajo Afia FM Dakar
ma daal di fàttali leen tey ñu ngi dalal Cheikh Bassirou Ndaw mu di borom xam-xam bu ràññi di itam koo xam ne fa tabarakallahu kenn dootu ko laajte ngir itam fa tabarakallahu ku fasaala ci diine sëñ bi ñu ngi ci aj màkka léegi dégg naa la nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne alhajju arafa arafa nag ci aj màkka la bokk wala moo ci ëpp doole wala bokk na ci ponk ci ëpp doole koo xam ne dafa am question bu ma la bëgg a laaj ki aji màkka dem waaye tawat jàpp ko tey tawat gu métti moo xam tension la moo xam tam jafe-jafe yaram la ba tax na mënta dem ci fi nga xam ne moom moo di arafa kooku lislaam lu mu ci wax lislaam dama la waxoon lépp ci début ba ki nga xam ne wérul dañ koy jël indi ko ba màkka ba arafa mu toog même ki wérul dëgg la ki wérul am na yoo xam ne mënuñu tawaaf waaye dañ leen teg ci pus-pus bu leen tegee ci pus wara leen kaaba gi am nañ tawaaf ki wérul dañ koy xenu jël ko ci oto indi ko mu toog arafa dégg nga bu toogee arafa ba indu jot mu mënum tuddati boobaa am na arafa waaye bu ñëwul arafa du am waay waaw sëñ bi bëgg naa xam itam jigéen ji nga xam ne mi ngi toll ci gis mbaax est-ce que l'islam may na ko mu boleke ndax jumtukaayu médecine bi yaatu na léegi te yees na léegi est-ce que l'islam may na ko léegi mu boleke li nga xam ne régaram ba aji màkk bi ñëw est-ce que l'islam dana ko nangu waaw xam nga l'islam moom diine la joo xam ne diine yërmande la diine la joo xam ne diine yërmande la te jigéen bu fekkee ne ngantam jot na julli moo gën a foor dañ ko koy teggil kon yeneen yi muy def yëpp mën na bu ngant ñëwee mën na ko téye arrêté ko dégg nga bu ngant li jeexee mu continuer def li mu war a def waaw bloqué bi nag bu fekkee du jur feebar wala lor parce que lépp lu lor nit rek l'islam àndu ci loolu léeg-léeg nga bloqué loo xam ne dafa war a ñëw mën na indi feebar su nar a indi feebar baaxul waaye su fekkee du indi feebar tam dara nekku ci dégg nga waaye dama la bëgg a xamal ne jigéen bu fekk jigéen bu gisee ngànt yàlla may na ko du julli yàlla may na ko du julli bu dee or tamit yàlla wàcce na ko waaye dafay fay koor gi dégg nga te du fay julli gi dégg kon ci aj tamit bu demee ci aj waxtu mu gisee ngànt mën na arrêté julli yooyu bu demee ba set mu continué waat waaw. macha allah jërëjëf sëñ Bassirou Ndaw mbokk yi itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Afia FM Dakar 93.0 FM kaddu gi bàyyi ko immeuble Enda fii ci Grand Yoff ba fàttali na ñu ngi waxtaanee aj màkk dala ci tam sunu mbokk sunu sëriñ Bassirou Ndaw sëñ bi aj màkk am na ñoo xam ne dañu ci am yéene pour aji waaye yàlla dogal balaa aj dem agsi mu fekk leen ci këru dëgg est-ce que ki génn àdduna war nañ ko ajal màkka ndax lislaam nag la waaw lislaam may na ki génn àddina ndax ki génn àddina képp ku dee sa alal ñi lay doon ñoo ko war a jël dégg nga ni nga xamante ne ku bàyyi bor ñi la doon ñoo ko war a fay sa bàyyi tamit mën na bàyyi nisar pour aji nga ñëw mottali ko nisar bi nit mën nga ajal nit ku dee mën nga ajal même ku deewul sax te tële mënul dem màkk mën nga dem ajali ko tey day gis koo xam ne nii wéram mayu ko mu dem aji màkka doomam dem ajali ko day gis koo xam ne dee na doomam dem ajali ko ci aj gi day egsi waaw. waaw sëñ Bassir dañu gis ne aj màkk ñun ay julli dañu waaye aj màkk gi dafa bëri ay jafe-jafe goo xam ne ñu ngi ko ciy nemmeeku ci wàll li nga xam ne moo di commission yi ak yi nga xam ne tam ñoo nekk ci commission bi ndax dañuy nemmeeku léeg-léeg nit mu ne ba ñoom ban yeggee màkk lañ ma bàyyi kenn gindiwuma kenn tam tegtaluma loolu tam ban xalaat na ci am. waaw xam nga Makka du réew moo xam ne réew mu jege la
yaa ngi dégg réew mu sori la ca aj yombul su ko defee lu gën lépp looy dénk nit na nga ko dénk koo xam maanaam koo xam ne xam na dëkk ba ca dëkk bi xam bi ci njëkk mooy la ñuy wax nga dégg ko waaye la ñuy làkk nga dégg ko parce que communication boo déggul seen communication mënoo jëflante ak ñoom léegi dangay gis ñoo xam ne dañuy yóbbu ay ujaaj dégg nga bu ñu eggee ba foofu duñ mën a communiquer premièrement erreur bu njëkk mooy loolu parce que boo demee bay dugg ci mbir war nga xam mbir mi ngay dugg lan la doomu aadama boo demee ba di leen jël war nga xam fi nga leen di jëlee ak fi nga leen di yóbbu lan la ak lu tax ak naka la xam ko ci wàllu diine xam bu wér moo ci njëkk beneen bi ci des nga xam ko ci wàllu administration ak xam ko ci wàllu géographie dëkk ba ak li mu laaj su ko defee nga engagé wu soo ko mën a jël ay nit yóbbu leen waaye léeg-léeg nga gis ñoo xam ne commercial da leen di dugal ci màkka ca benn duñu am moyen bi màkka boo fa yóbbu ay nit da nga war a am sa moyen bopp moyen propre même bu fekkee agence nga wala état nga wala leneen da nga war a am ay moyens yu mat sëkk mooy yoo xam ne bu changement amee nga mën a couvrir nit ñi sa alal xam nga lu ma wax parce que léeg-léeg ñu prévoir lii ak lii ak lii ak lii nangam fii nangam lañ ciy fay fii nangam lañ ciy fay fii nangam lañ ciy fay buñ demee ba ci aaxiru chey ci dernier ci ay minutes yu mujj ministère bi yore loolu ne lii yokk nañ ci nangam lii yokk nañ ci nangam lii yokk nañ ci nangam yaa ngi dégg léegi ca ñee versé nañ xam nga mënatoo ñëw ne kii lii ngay yokk lii ngay yokk su fekkee ne yow mi nga xam ne yaa indi ñooñu amoo doole amoo capacité di fay day métti daa ngay dégg kon boo amul doole tamit yenn barab yi nga xam ne dafa accessible ci Kaaba gi doo ci mën a jot daa ngi dégg benn bi ci des léeg-léeg nga yóbbu ay nit doo leen jox piqûre wala la nga leen di jox lu tuuti lay doon seen xaalis te duñu am ay moyens te doo leen mën a même bu ñu amee ay moyens sax dafa laaj nga waxtaanal leen def ay conférence parce que boo yóbbu ay nit war na chaque jour wala chaque ñaari fan ngeen def conférence na tey def nañ lii ak lii ak lii suba lii lañu war a def ak lii ak lii seen xaalis defee leen ko nii ak nii ak nii ndax da ngay gis ñoo xam ne seen xaalis meeting lay jeexee parce que bu ñu duggee ba gis buti yi gis doore yeeg yooyu yëpp ñu gaaw jënd li ñu am yëpp ñu jaay ko foofu te duñu xam ne aj gi commencé gu buñ ko fa jaayee léegi ñëw màkk war fa yàgg war fa am ñaar fukki fan ak juróom dégg nga ca foofu moyen de ay 40 rial par jour moom mooy 50 rial minimum añ reer ndékki dégg nga léegi yow sa xaalis yëpp dépensé nga ko fee bu sa xaalis jeexee soo amul gidd boo xam ne bu baax la ku la mën a dimbale wala da nga fa daj lu mburu dajul ci taal moo tax état bi tamit ñu ngi ciy góorgóorlu at mu jot ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax waaye fi ma leen di gën a bàyyee seen xel mooy doomi daara yi am na ñoo xam ne umul Qura lañ jàngee def màkka ay 20 ans xam màkka yàgg ajal nit ñi yàgg lépp am na ñoo xam ne jaamiatul islaam yi lañ génne am na ñoo xam ne ci bilaadu arab yàgg nañ fa diplomatie xam lu nekk xam aj xam dégg nga pourquoi ñu dénk leen aj gi dëgg la pourquoi ñu dénk leen aj gi parce que ñoo ko xam ñoo mën a waxanteeg arab yi ñoo xam réew ma ñoo xam lépp bu ñu leen dénkee aj gi ñu diriger ko ci côté administration ñu toftal leen ñoo xam ne ay kii lañ ñoo xam ne administration lañ jàng ñu accompagner leen loolu moo war a am waaye lu toll ni aj màkk di ponk l'islam dégg nga jël koo xam ne nii mënta wax benn jumla arab bu wér mënta wax ak arab mënu laa wax ne fii mooy Musdalifa mënul wax ne fii mooy Arafa mënul laa guider ci dara loolu dafa ñaaw ci réew moo xam ne 99% wala 95% ay jullit lañ
arabisants yi nekk fi tekki fi lu nekk ñun daal ñun ñoo xam ne mérité woon dara. yéen arabisants yi ñun arabisants yi ñun ñooy nagu sarax teguñ ñu fenn waaw buñ ñu tegoon fenn xanaa kay wax fa dëgg yàlla luñ ñu xañ suñu xàq ci réew ah ponk bii di ponk boo xam ne ponk jaamu yàlla la ah nga xam ne ponk jaamu yàlla aj la ay niti daara dem màkk xam màkk jubal mën a diriger aj ci amul fi ne nii ñun maanaam daal pour ñun arabisants yi daal ak niti diine yi ñëpp daal ay cuune lañ daal maanaam ñun daal xamuñ aj mënuñu yóbbu kenn aj màkk daal man de loolu laa ko mën a déggee. est-ce que kon loolu mooy jur chaque at problème aj màkk am at mu jot itam mu jur coow loo xam ne ba mu jógee ci rawaan bay jógee ci niti diine yi problème bi gën a catastrophique mooy bi ci niti diine yi biñ leen ci teggee rawaan bay yooyu yëpp dana daan baax boo xoolal aj yooyu yëpp bu ci ne nit ñi aj mënoo yàq jàmbat dara waaye xoolal li xew daaw. lan moo xew daaw. daaw ay dem nañ ba nga xam ne wal yi fees sax munuñ ko am. maanaam nit ñi dañoo génn. objectif bi nga xam ne quota bi ñu mayoon état Sénégal mënuñ ko atteindre ca dem nañ ba fay dégg nga ba fay logement yaag lekk yaag yëpp ca amuñ mbooloo mu demee ci loolu. maanaam su ma déggee sax mooy lim ban waxoon ne Sénégal na ko ni ci ay ujaat. daa dafa manqué amuñu ko daa dafa manqué bu baax. loolu loo gis na moo ko waral ku baax ki bi ci njëkk mooy nit ñi jamono jafe na ñu bëri amatuñ possibilité dem aji màkk. maanaam daa seer léegi. dafa cher da ngay dégg màkk dafa cher parce que boo xoolee ñi subventionné gaz beeg yu nekk war nañ ko mën a état war na dugal loxoom bu baax a baax ci aj ci Sénégal bokk na ci réew yu gën a cher aj yeneen réew yi yëpp mën naa wax ne ñooñu gën a yomb pour dem màkk. parce que loolu mën nañ ci wax dara parce que dañu gis ne léeg-léeg nit bu jege sénégalais bu jege Sénégal dem ci fu mel ni Gambie wala Mali wala Mauritanie jaare nañu aj màkk kon su loolu xanaa jafe-jafe la wala. ñu bëri boo demee màkk da nga gis nationalité yu bëri waaye buñ la waxee li ñuy def pour aj màkk lu ndaw la ñun ñoo leen di ëppale fuuf waaw ñoo leen di ëppale fuuf takkaali fii ñuy def. sëñ bi loolu ñàkk a dimbale état la wala boog itam lan la. waaw lu bëri mu ngi ci jàngat bu xóot la jàngat bu yaatu la comme man duma expert ci économie man duma ci mën a wax lu bëri man daal li ma xam mooy sharia diine nu ñuy daxee safa ak marwa nu ñu koy kiyee ñun mën nañ loolu liñ mën daal mooy ñu encadrer nit ba mu aj goo xam ne fu mu war a dem yëpp dana fa dem. waaw encadré nit waaye encadrement boobu moom sénégalais yu bëri dañ koy jooy. waaw li tax ñuy koy jooy tey da ngay ñëw ñu jël la comme guide ñu fay la junne rial masala wala ñaari junne rial boo encaissé li nga encaissé bañ gis la boo ñëwee da ngay nëbb sa bat. nëbb sa bat sa ngir daal. am na ñoo xam ne bu dañ leen jël guide waaye buñ ñëwee dootu leen gisati lu ñu ñibbisi te pourtant boole nañ leen ci commission maanaam ñii nit yi diine nañ maanaam kii baayam sëriñ la nañ ko neexalee dugal doomam yooyu warul nekk te Lamine Cissé sëriñ la ah amul dara luñ ko war a mën a neexalee lu mooy jox ñu sa doom ñu dugal ko ci commission bi ndax doomi Lamine xam na aju ndax doomi Lamine dem na demati su ko defee ngay doomi sëriñ tàmm climatiseur tàmm lu neex ah boo ne cëpp màkka yaa ngi ca hôtel sa bat nga dugal sa poos man daje naag ñoo xam ne ni ñoom ñu ngi ñëwee ñoom biñ ñëwee màkk ay gëdd lañ de ñu ngi seen business ñu ngi seen business ngir lan business a àddina buñ business ba aj gi jeex ñu ñëwaat ñëw jël seen kër jom jël seen xaalis waaw te fii Sénégal lañ bàyyi ko ci commission bi lañ leen di boole nga naan Sénégal lañ boole ko ci commission aj gi lañ leen di boole ñu war a nekk guide war a waral nit ñi war a courrier ñu war laa kii man li ma for ci ñu réer man demoon naa ba nga xam ne hôtel bi ma nekkoon damaa na ne du yoon mukk may tëdd ci hôtel bi di nelaw parce que lii jaamu yàlla la li la daf may jaral ma wàcc toog ci ëll bi
pour ku réer rek ma jël la guddi gi nga xamee ne ci laa mujj ñib si for naa benn waay boo xam ne waa bene la góor gi déggut am na 80 ans déggut tubaab déggut arabe déggut français déggut dara buy wax comme dafay mel ni picc yi sab ci ma waaw ma ne ci jàngu dara ma ne kii nga xam ne wax dëgg yàlla am na 80 ans dara indiwu ko ak màggataayam lu muy bëgg yonent bi bu soobee yàlla muy taw muy naaj danaa def pexe ba mu dellu fa mu jóge woon ma jël ubbi kalpeem xool adresse am yi dox naa lu mat 2 kilomètres soog a egg dal waa Mali maa ngi ànd ak 2 xale yoo xam ne foofu lañ juddoo ci ay malien lañ biñ dee ba foofu ñu tegtal ñu waa bene yi fi ñu dal ñu jógee fa ñu ñëwaat ba dellusiwaat presque hôtel bi ma nekkoon ñu soog a gindee bi ma ko jébbale ay mbokkam ci lañ ñëw ñu ne wal bi man ci laa ñibbisi am na ñoo xam ne ay Sénégalais yoo xam ne réer nañ ci 4 heures du matin ba 9 heures ci suba ma daje ak ñoom ñuy jooy dégg nga bëri na maanaam sëñ bi réer googee ñuy réer ca Makkatal Mukarram lu koy waral. réer googu ñàkk encadrement ci la bokk parce que boo encadré ay nit ay aj da ngeen di wax ne ku réer bu ñu réerantee na ngeen ñëw ci barab sàngam taxaw fa xam nga xam nu ñuy ajee xam ni nga encadré say ujaat da ci am solo parce que bu ngeen defee benn bolok di wër kaaba gi am na ay nit ñoo xam ne bu ñëwee bu ñu leen dóoree ful bi day tas xam nga dootu leen gisante waaye ku nekk mën na eggale tawaafam su ko defee nag ngeen ne montor bi parce que boo xoolee Baaba Maliku Abdou Aziz buntu boobu mooy buntu bu mag bi nga xam ne boo ci duggee moom direct kaaba nga jëm am na montor bi nag bu ngeen fa joxante rendez-vous ne ku pare ñoo ñu xaar fii ku réer na ñu xaar fii xam nga boobaa kenn du réer waaye dangay gis ñoo xam ne surtout tawaaful qudum jour bi ngay njëkk a tawaaf kaaba gi foofu ñu bëri ci la ñuy réeree waaw da ngay gis soo xam ne jàngul xamul kii coono yu bëri ci foofu lay jógee waaye bu fekkee ne yow liñ lay fay jël la comme loolu war na laa mën a jaral nga xool nit ñi benn par benn ñi nga xam ne sax def nañ erreur wala def nañ erreur ci seen tawaaf mënuñ koo tawaafee nga jëlaat leen delloowaat leen dafaat ak ñoom tawaaf boobu da ngay gis ay paa yoo xam ne nii mënuñu wër kaaba gi waaye da ngay gis bu loolu yëpp paree da nga leen war a jël dañ def ak ñoom tawaaf xam nga parce que mënuñu ànd ak mbooloo mi da ngay bàyyi ba waxtu woo xam ne kaaba gi féex na nga dem defal leen tawaaf loolu yëpp nag agence ñoo koy gën ñoom ñooy gën a sàmmwante loolu parce que agence yi seen effectif bi du bëri ay 45 personnes wala téeméeri nit donc bu amee ñaari guide xam nga lu ñooñu encadré leen dafay yomb dégg nga bañ aj bu normal waaye bu fekkee ne lu ëpp juróom-benni junni nit yow nga jël leen amoo lu mooy fukki guide du dem parce que duñ mën a aider ñëpp. maanaam ñàkk kon seetaan gi seetaan arabisant yi bokk na ci li ko waral. waa arabisant yi dañ leen cee boolewul ñun bokkuñ ci dara ñun boolewuñu ci dara yéenewuñu dara waaye ndokk yàlla ba yàlla faraleen waaw bu fekkoon ne yàlla seetaan na leen ñoom ak nit ñu yéene ñun ñu torox waaye bu ma la bëggee wax dëgg ñun yéenewuñu dara. yéen arabisant yi boolewuñu ci dara xanaa lu mënta ñàkk boo xoolee arabisant yi ñi dem màkk ñooy gën a sonn ci màkk waaye ñoo gën a néew lu ñu am. ndax lan. xaw ma nu ma ko mën a firee. maanaam xeebeel la daal. xaw ma xeebeel la xaw ma ñàkk a xam la xaw ma waaye daal boo xoolee arabisant yi ñi nga xam ne ñooy dem ci aj di encadrer di ci sonn la ñuy am lu ndaw la te day mel ni sax sarax lay doon parce que yow ñoom foog nañ ne bu ñu la yóbboo màkk rek yow waratuñ laa fay ca pourtant ku ci génn sa bureau dem mission chaque jour dañ lay fay mission dañ lay fay per diem waaye fi ne ni tey buñ ci doon wax ak oustaz foog nañ ne bu ñu la yóbboo màkk waratuñ laa fay pourtant kuy jàng liggéey tedd ci moo tax. dëgg la waaye jàpp nañ ne tey am na benn agence moo doon waxal mu ne daf maa bëgg yóbbu màkk nangam ma ne ko loo may fay mu ne ko bind ko li ngay wax nañ ko bind
mu dellu gannaaw xam nga nit ku nekk daal liggéey la jaamu yàlla la aj màkka nag liggéey la jaamu yàlla parce que yàlla moo wax ne li yashhadu manaafi'a lahum bi mu waxee ne wa azin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manaafi'a lahum aj jaamu yàlla la njëriñ la. ok sëñ bi xam naa su ko defee rek ñu jox la kàddu gu mujj gi ndax sunu mbokki journaliste yi ñu ngi waajal bref incha allah. waaw maa ngi sant yàlla bu baax di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi jublu néegam yàlla bi yàlla defal leen tawfiq may leen xajjan mabruran wa sa'yan maskuran ñu dem ci jàmm fekk fa jàmm ñu ngi leen di dénk tamit ñu ñaanal Sénégal ndax Sénégal ñaan rek moo ko mën a jëmee ca kanam ñaanal suñu njiit yi nga xam ne ñoo ñu jiite yàlla may leen tawfiq yàlla jàppale leen dëgëral leen bañ yóbbu Sénégal fañ leen di xaar loolu ñaan moo ko mën te ñu ngi leen koy ñaanal ñu ngi digal képp kuy dem Màkka mu ñaanal Sénégal ñaanal suñuy njiit ñoom ñëpp li ko dara ci président ba ci suuf ñaanal suñuy xalifa général ñi nga xam ne ñu jiite nit ñi ci yàlla kàttanal leen dooleel leen dëgëral leen yàlla dimbala ñu bañ gën a bennoo ñu jullit ñi gën a bëggante gën a àndoo yàlla nañu yàlla defal tawfiq wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi awalan walhamdulillahi axiran subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin waa kay jërëjëf Serigne Bassirou Ndao mbokk yi kon rajo Afia FM di rajo askan wi nekk fii ci Grand Yoff moom moo doon dikk ak yéen ak seen émission bi nga xam ne moo di ganuk ajuma gi nag tey jii ñi ngi doon dalal Serigne Bassirou Ndao mooy itam islam la bu ràññee ci àdduna bi di ñaan yàlla mu guddal fanam te may ko wér mbokk yi kon ki nekkoon ci kàddu gi di seen mbokkum daara Mouhamadou Mansour Mbacke di leen jéegul baax te itam di leen baal bu baax te itam mu nekkoon émission spéciale bi nga xam ne ñu ko jagleel aj Màkka incha allah di leen jox dox daje ajuma ji ak beneen invité sëñ Bassirou Ndao rajo Afia FM mi ngi lay gërëm